acca ubbi nañ bunt bi noonu ñu dugg ci kër Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu fii la Seydina Cheikh dëkkoon ak njabootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko fi fekk macha allah seen mbokkum taalibe Cheikh Omar Kébé moo ñëw na indil leen pour vidéo boobu noonu incha allah taalibe Cheikh yëpp barkeelu ci këru Seydina Cheikh suñu sëriñ tabaarkalla tableau baa ngi nii moo nekk Daaru Miraaya bismillah Sina Omar ziar alhamdulilah mooy kër Seydi Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi radiyallahu taala anhu tabarakallah masha allah alhamdulilah kër waa jaa ngi kër sët yonent baa ngi nii kër Seydina Cheikh a ngi nii ci jamono boobu la ko buur bi joxoon fii la doon yéen dëkk safar gan yi fii fii la doon recevoir gan yi fii la doon yéen tolleen Cheikh moo di xutbu te mooy xawsu te moo di jox leer mboolem ku fi awliyaa mi fay di sandaani Cheikhuna Tijaani moo naan ba mandi te xel maag ruuga ànd di dem ca alamul mulki eskay Cheikhu Tijaani moo xam wilaaya ga mooy nandal ñeneen ku mar naan te booba aadamu baynal maa i watiini diwaanu lawliyaa gi ñu doon xaar di Cheikhu Tidiane leeram nga jolli na ku ci marte nga daw naani Cheikhuna Tidiane moo toog ca minbar ba gaa yey foog ne jantu njolloor dif ba wax ca kaw kii mooy Cheikhu Tidiane ruuxam gi moo seddu mooy sedde la jiitu muy doon xatmul wilaayati Cheikh mooy bahru irfaani taaram ba xam-xam ba ak leer ga bu ñëw ne eskay jantub nga neel baa ngi fii sirrin wa ixlaani Cheikhuna Tidiane ràngoo na diine di mooy fan njiitu ahlu diiwaan jaaraama eskay Cheikhu Tidiane jalaal jamaal ñoo ko jagleel Cheikh Tidiane du dum ñaan xatmul wilaayati Cheikh mooy bahru irfaani jox naa la saa xol bi ak ruugi defal ci man leer li may dagaan yaa ko yor yow Cheikhu Tidiane man jortu woon naa ne li ma am ni cofeel gi man la ndekente yoo cofeel alalu Cheikhu Tidiane way naa ko may na ma am soo mu neex baraw lem lii moo waral cofeel gi ma am man fa Tidiane man jortu woon naa ne li ma am ni cofeel gi man la ndekente yoo cofeel alalu Cheikhu Tidiane Cheikh moo di xutbu te mooy xawsu te moo di jox leer mboolem ku fi awliyaa min fay di saldaani sirub xaqiiqa la moo jot cër ba moo ko yelloo moo jëf lu kenn jëful mooy fal njiitu dihwaani waral ma gox yi foo mën a dem daa fa fekk ndongoom mu mat sëriñ kanii na teew Cheikhu Tidiane Cheikh moo di xutbu te mooy xawsu te moo di jox leer mboolem ku fi awliyaa min fay di sandaani Cheikh moo di xutbu te mooy xawsu te moo di jox leer mboolem ku fi awliyaa min fay di sandaani Cheikhuna Tidiane raayam ko moo njëkk a feeñ baxda nubuwati taxoon na xutbu yaa xawsu ngeeju Tidiane nuurul wilaayati mooy ruuxul wilaayati mooy samsul wilaayati day leeral ilaahiini Cheikhuna Tidiane jox naa la saa xol bi ak ruugi defal ci man mbaax li may dagaan yaa ko yor yow Cheikhu Tidiane man jortu woon naa ne li ma am ni cofeel gi man la ndekete yoo cofeel alalu Cheikhu Tidiane way naa ko man may na ma am soo mu neex baraw lem lii moo waral cofeel gi ma man fa Tidiane
man njortu woon naa ne li ma am nii cofeel gi man la ndekente yoo cofeel alulu Seexu Tijaani barakallah